ñaari jigéen ñu ngi nii doole bi la yàlla may alal ji la yàlla may xel bi la yàlla may mooy lépp loo xamante ni lu baax la yàlla may na la ko fexeel ñaar ñi mooy que ni nañ bokk parmi les priorités ñu koy am. bi ci njëkk mooy sa yaay wayjur sa wayjur wu góor ak bu jigéen nang leen bàyyi xel waaye sa yaay fexeel sa yaay kontaan ci yow même bu dee sax sa yaay du jullit même bu dee sax sa yaay yéefar la borom bi subhanahu wa taala l'islam yàlla def ñoo ne na nga rafetal jëme say wayjur fexeel sa yaay boobu rongañam tuuru mukk fexeel sa yaay kontaan ci yow mooy sa yaay ku ci njëkk naam na sa yaay bég ci yow bu dundee na sa yaay bég ci yow bu génnee àdduna na génn àdduna fekk na mu ngi bég ci yow di nga am aljanna bi ci njëkk mooy sa yaay. ñaareel ci jigéen koo xamante ni war nga ko yërëm taxawu ko zahiran taxaw ko baatinan mooy sa soxna fexeel sa soxna bu mu mës a tiit bul ko tiital wanal sa soxna danga ko bëgg na nga yërëm sa soxna lépp loo am ci lu baax yéene ko sa soxna na nga dund ak moom ci kaw suuf mel ni aljanna àdduna incha allah taala avant aljanna bés penc kon sa yaay ak sa soxna na nga leen teral na nga leen ormal na nga leen respecté waaye na nga leen bëgg te na nga leen ko won